man li ñëpp di def laay def maa ngi bëri di daanu muy sori. mais presque yaa ngi la coow de. waaw père maa lay fay. maa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. sant yàlla. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi. maa ngi sant sama yaay di sant sama baay. di sant waa Réfane yëpp di sant waa Medina xam nga di leen wax ne leen combat bi la 12 la maa ngi leen ciy woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci. waaw di woo sama grand Assane Boy maa ngi koy woo bu baax. colonel Malick Mbaye maa ngi koy woo ci combat bi moom am na fu ñu jot a jaar ma ak moom waaye mooy loolu colonel Malick Mbaye borom Medina. maa ngi lay mais xam nga waaw mais dama gis léegi yow yaa ngi ñëw yaa ngi simple takkoo dara sa waa ji moom takk ay béjjën ak lu ne. non kii ay xerem lay jaamu mooy moom garaawul. dégguñu nga ne. mu ne kii ay xerem lay jaamu rek. xerem lay jaamu. ah oui nga daal bu lu muy jaamu nga ne. waaw Fadam man daal maa ngi woo Bawol bi yëpp. waaw mu ne ay xërëm lay jaamu. di woo waa Réfane li mu wax leer na jarul nga ko laaj laajaat. waa Ndere kii rek daanaan maam yëpp maa ngi leen di woo xam nga di woo waa Touba Toul xam nga waa Kër Sambakan Kombelaan xam nga ñoo ñëpp maa leen di woo waa Néew. mais loo wax ci Alboury. waaw li ma wax si moom kii li may wax si moom lépp daanaka wax naa ko rek di xaar la 12. arbitre wàcce loxo rek. non waxagoo lépp de waxagoo lépp de ndax Alboury mii. li ma la wax nee naa la li ma ko war a wax lépp wax naa ko ba pare. Kewel. waaw Alboury mii dafa ñëw ci làmb def exploit. daan ay champion gaa ñi nga bëree Alboury bëriwut ak ñoom mais Alboury bi mu ñëwee léegi am na niveau boo xam ne ni moo ko may mu bëri ak yow. ndax daan Alboury am na fu mu lay yóbbu bëri ak Alboury am na fu mu lay yóbbu Kewel ban Kewel moo war a préparer Alboury mii ban Kewel moo nar a daje ak Alboury. non Kewel bi préparé Alboury mooy Kewel bi ngeen xamoon rek. man de Kewel bi ma xamoon. Alboury am na problème kaa leen ñu waxtaan. waaw surtout. 2014 2015. waaw 2016. Kewel boobu mooy préparé. bu weex ba bu weex xatt bi. bu weex xatt déggoo li ma la xam nga bu ma la waxee côté yooyu rek xam nga jamono yooyu ñi ma bëreel. waaw man mën naa ne lamb xëj na itam des fois da ngay dox ba mu yàgg xam nga teb am benn retard tuuti xaw a taxaw moo tax kii dab ma daj ak man mais kii ñi ma bëreel bëriwul ak ñoom. lamb waaw ak Alboury. kon mbir yee la moo la dab rek. non ndaanaan yi ma bëreel man. waaw bëriwul ak ñoom non moom bëriwul ak moom. bëriwul ak ñoom naa ne kii ay 3 personnes rek la bëreel instant yi mu toll nii boo mënee seet. turam a ko yóbbu fi mu ne. waaw comme xam naa mbay guy gi sax moom lay léebuwaale boo demee. turam ak tànkam bu neex ak lamiñam bu neex. mbay guy gi Alboury lay léebuwaale kan ngeen a ko gën a xam. nga ne tànk bu neex. ma ne waaw. leen a ko yóbbu ci lamb. waaw. turam non lamiñam bu neex. ak lan. tànkam bu neex. ñaar ñu neex yi la boole moom mu ne su ko cee topp man jéem ma ko cee topp sax lu ko neex na wax bàyyi naa ko lépp. Alboury nuyu naa tànk bu neex baa ngi doon aas. waaw xoolal bii la man mais lii saa yu ko defee day daan ba pare soo ko def ah. waaw donc day am droit waaw xoolal bi xeetu daaneel. Alboury. bismillah maa ngi lay nuyu nga toog di seetaan. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu. mais jàppal micro bi ci digg bi. di rafetlu toogaay bi. di sant borom télé bi muy Bantamba TV. di wax mbër yi waa ahlu làmb ak waa Sénégal nañ koy seetaan bu baaxal baax ndax maanaam lépp làmb la te làmb mooy suñu sport national. waaw di nuyu Baye Balla Mbuub di nuyu sama adversaire Kewel di nuyu Mbaye Guy gi ak Marley ak Alaaji Faram ak suñu arbitre bu baax bi ak sawaay di nuyu ñi ma àndal ñëpp. waaw ñu sama ginnaaw ku ci mel ne Ali Ama bu Alboury ak Sidaat di nuyu sama boy koñ bi mais jàpp ci yow tamit. di nuyu Baye Ndiaye. waaw di nuyu Abdou Aziz Ndiaye di nuyu waa Grand Médine gi ma dëkk ak waa Jolof damay nuyoo man. damay nuyoo rek yaa xam na ko damay nuyu samay mbokk rek. di nuyu waa Kaolack bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu waa Jolof. yow Kaolack nga dëkk. man Kaolack laa dëkk mais Jolof laa Betuwaar laa dëkk Betuwaar Njolofeen mais Mbëlëxe mooy sama dëkku Aliou Dia. waaw di nuyu bu baax a baax di nuyu sama président borom une jeune une solution Mamadou Yatassaay candidat 2024 di nuyu bu baax a baax waaw moo ko bëgg a jox réew Mamadou Yatassaay voilà di nuyu grand Yatassaay mooy sa candidat. waaw Mamadou Yatassaay ragal ma loolu. waa léegi waxal ci Kewel waxal ci Kewel. waaw di nuyu waa Grand Médine bu baax a baax a baax Kewel moom wax dëgg yàlla comme la ma ko waxoon rek. la ma ko waxoon dara du ci jàll. nee naa ko man la Alboury dukku xel la jommi xel la waaye mele say waaji te ku am sa xaritu gunóor doo ko tànc ci kekk te keroog daf maa tànc ci kekk di ma wax ay wax yoo xam ne waruma kaa wax. voilà naan ma ay da ngaa bëgg jigéen nag da ngaa bëgg lii da ngaa def loolu moom waruma kaa wax jigéen fii ñëpp ko bëgg
voilà fii moom jigéen ñëpp ko bëgg maa moom sax bëgg na ko. voilà man tamit man bëgg naa ko nii nii rek mais ñamagu ma voilà keroog nag moo ciy wax di ma ci dépassé du dëgg te nag nee naa ko moom ak moom bokkuñu. amaana moo ma njëkk ci làmb. ñi mu bëreewu ma ak ñoom mais amaana ñi mu bëree woon nag ñëpp ba mu commencé ci palmarèsam ba léegi. képp ku mu bëree lool ñoom ñëpp mën naa leen a daan ci benn takkusaan. dégguma Alboury loo mais kii ndaanaan la. dama ne ndaanaan la mais man je suis plus ndaanaan. waaw jinne la mais man surtout jinne laa jinne mënumaa jombal ndax damaa mun ci bii boor mun ci bee boor bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan. Alboury kéwél nii nga xam ne ku mës a dajal ci biir géew duma na la ba nga jéggi saako yi nga ne bu xeexee nga duma ko. nee naa la kii du kéwél kii xéwal xam nga xéwal. xéewal bu sóor Baye Ndiaye mii daf may ay butéelu diwlin j'adore yu baax. waaw ma jël ko ndax dégg naa yàpp kéwél dafa neex. ma jël ko diw ko ba mu tooy maaraay nee naa leen ay butéel sax jaru ko nan ma touché sama supporters yi ay butéelu këcëb butéelu moutarde butéelu mirogat ñu diw ko ba mu baax lekk ko sans xorom ba mu jeex tàkk kéwél mii nee naa ko li muy jaay dama koy maye. ki du kéwél xam nga xéwal. mais bu nu ñëwee ci combat bi parce que moom palmarès am ak sa palmarès du benn. parce que yow combat boobu ak combat bi daanaka soreewu. man def naa 10 combats. waaw. ñi ma daan nag ay naanaan lañu ndax ku ci nekk adversaire ba nga am kooku wala doy. ñam daan li jëntuwuma leen. ko mujjee daan. man Jara 2 laa mujjee Jara 2. Jara 2 naanaan. combat bu métti. Jara 2 naanaan la. moom Jara 2 bu ko rawul ci làmb moom rawul Jara 2. attends avertissement nga ko daane non. déedéet. par décision médicale. décision médicale daf ko yóbbu. daf ko yóbbu 3 reprises. waaw dañoo bëre ndeysaan yàlla dogal mu taxal ma deret ñu arrêté combat bi kii nag moom bu bëree daanu bu xeexee taxal ma deret. waaw mu te dégg naa ko mu ne xërëm ay xërëm rek nga fi indi. xërëm yi muy jaamu moo ne ci xelam rek moo tax. waaw yàlla baax na ñun yàlla la ñu gëm. man Refane laa jóge damaa sangu ci ndoxam rek. waaw moom laa lay wax nii man Jolof laa dëkk. du ma ko taxal. damaa lekk ci man Jolof laa dëkk man damaa lekk ci mbay mi dox ci suuf si naan ci ndox mi man sama maam ba Jolof ma re naan 186 teen la bët. réew ma di ca naan ba ñëpp di ca naan. voilà te sama maam ku ko toog mu duma la ku ko waaw da nga may déglu rek. Sénégal Jolof siiw na de. Jolof kenn xamu ko. Jolof siiw na. bu Jolof la Bouna Ndiaye bënne woon teen ya Jolof siiw na de. Sénégal boo demee bitim réew maanaam Sénégal Jolof lañ koy wax. waaw Jolof. Jolof la ñuy wax Sénégal waaw Sénégal dëgg waaw loolu de am na. kon nag munoo wax maanaam Bawol ci Jolof la bokk. voilà kéwél man Bawol man lañ bëgg xam nga loolu. mais Alboury nag débat bi du loolu quoi oui ma. man lañ bëgg kii moo gën a nekk Bawol fuuf man su may dugg Jolof Bawol laay añee su may génn Jolof Bawol laay reere man yàlla xam na ni Bawol sama première Bawol fa laa njëkk a takkee ngeen Bawol. waaye léegi question yi kéwél débat bi du lool débat bi mooy xam nga yéen ñaar yéen a bëre amateur yi dañu soxla combat bu neex arbitre bi génn seen diggante adversaire yi nga bëreel ak adversaire yi kii bëreel du man ay adversaire dur laa bëreel Alboury ñi ma bëreel yaa ci gën a gàtt gën cee tuuti. yàlla xam na ni sama adversaire yi ma am yëpp kii ci gën a tuuti. à part jeu technique wallaahi doo yaa ci gën a tuuti. Alimaane moo la gën a diis. non Alimaane mënumaa diis. Alimaane mosoo bëree adversaire bu toll man. loolu laa bëgg nga xam Mama Lamine ay Mama Lamine mosoo bëree. yow ay petit modèle nga daan bëre grand modèle nga dal yow dawoo ci. da nga mat suñu la ak kii da nga mat suñu la ak Tidiane Faye. Tidiane Faye. dama ne kii ay petit modèle la daan bëri. yow xamoo petit modèle. yàlla xam na ne ay petit modèle nga daan bëri. yow boo jàkkaarloo ma di nga xam ne ay. ñun ambulant yi nga koy laaj ay petit modèle ak. dama ne la boo bëree ay petit modèle nga daan dal fu mel ni ci grand modèle nga dal. parce que Seydina Mohamed bu ma jàkkaarloo yow sa xalaat dina jeex. xamoo petit modèle loo def tëdd. yow ambulant woo. voilà loo def tëdd. Alboury yow mën nga tëral kii. waaye mu naan ambulant man def naa lépp. man damaa mënta am rek yow wutee naa lu ne damaa dugg nga yaru. la ma la waxoon jóguma ci de. barke Serigne Saliou Mbacké boo xeexee ma duma la boo bëree ma daal la. yow daal yàlla baax na. yaakaar li ma wax dama cee arrière mètre. waaye sëñ bi man damaa soxla sa yërmande man soxla ma sëñ nga yërëm ma. yàlla xam na ni soxla ma nga yërëm ma. yow amoo loo may jaay.
mu sof ma lu dul yaru ak taalibe. yow sa assis yi Alboury yow. oh ca assis bala. damay laaj Sall na nga leer. Sall na nga leer ba mu ne Alboury ci assis yi baaxul. kooku sama rak la. damaa dem ba jaaxaat daal. sama rak la. yow da ngaa dégg sax. da ngaa jaaxaan da ngaa daan arbitre yi la jàppale. ah non arbitre ñëpp lañ fi nekkal bu dee dañ maa jàppale baax na. kii na teg ko combat ak Sall na nga la. teewul maanaam man damaa xamul dara te man xale bu ndaw laa. te yow damaa bëgg nga xam ne yow màgget nga. yow yaay te ku jaay téeméeri màgget heure boo jàkkaarloog sa maam xam na lu muy jar. yàlla xam na ne bu ma la tàncee. yaa sa waay ku mag. bi nga mel ni kañ la bu dugg si jaar. yaa duma ba nga yaa jaw fara ku mag. loolu sama yoon nekk loolu sama ngay fara. man yàlla naa mag ñëpp. mais yow paa bi yow. vraiment la mag. ah moo mag jaw fara. Saliou jaw fara est-ce que moo mag jaw moo mag jaw fara. mooy mag kii. jaw fara waaw. yaa ngi dégg naa mag réew mi yëpp. man naa mag adduna yëpp. mais yow daal bu fi wax daal ak Seydina Mohamed yow yaa ko mag. yow man xale bu ndaw laa 2010 laa jóg. xale bi kii jóg déedéet déglu leen. kii ndongoloo la doon topp ñemewu doon a bëre ndongoloo ko def mbër. kii ragal bu bon man daal ba ndongoloo di bëre moom ba ndongoloo di bëre ay sax déglu rek ci ak caare waaw nag may déglu ba ndongoloo di bëre moom maanaam man taxuma am licence boobu ngay bëre man ñëw ànd ak ndongoloo toog ak moom cumbukaay noo ko daan la yaa ko gis san naam yi doo voilà bu dee maa la mag dinaa la wan li ma la magee bu dee maa la gën a féete xale dinaa la jaay doole ñaar na maa la gën a doole xale daan la loolu la def tëdd loolu da boo ñëwee tëdd bu ma ñëwee nga tëdd loolu laa bëgg a def kii bu ñëwee tëdd su ma ñëwee mu tëdd mais luy loolu. kii bis bu ma dalee ci kawam dina xeeb boppam boo dalee ci sama kaw mu yaay wala dafa prolonge lu mu fay fekk jàppante nañu ñoom ñaar ñoom ñaar jàppante ay la la watu saaku yi. Alboury Birame Penda Ñeme ak Jara 2 ñoom ñaar ba léegi mais Jara da koo bëgg a buux mais Alboury daan naan na loolu gis nga da koo bëgg a buux mu génn mais Alboury day wiiri waaw Alboury day jam wiiri ndeysaan bëggut a jël avertissement bëggul lu yàq làmbam waaw Jara 2 dugal na benn coup mais Jara daa téye ci téere yi moo tax fi mu ne nii géew day daw songu jàppante da lay hypercule day dóor ay la la xeex waaye Jara 2 waaye dañuy xeex waaye Jara 2 ndaanaan la laa la wax làmb ji làmb nii lay mel bay bal la làmb day neex waaw ndeysaan jàppante nañu xam nga Jara 2 jom ja daa bari waaw jom ja daa bari ful la ndeysaan xoolal ba léegi bàyyiwul de déedéet deretam mi ngi génn mi ngi bëri tey la gën a bëgg combat bi maa la wax li ni mel moo tax ñu ngi jàppante da koo bëgg a buux mu génn mais Alboury daan naan loolu Alboury saa bu ko bëggee buux mu génn day wiiri ba at la ba mais li ba du yàq làmbam waay ñaari pànk la waaw tal na laa ilaaha illallah Keweul door na ko door bu dal Keweul Coly Faye ni mu tubbee suuf noonu lay ñëwee moom Coly Faye numéro 2 door na ñu ngay xeex ñoom ñaar ñu ngay xeex tal na jël na ko mu bañ waaw bal na ko plaqué mu tëdd wala wër nañ ñoom ak Coly Faye wër nañ ko ñoom def na 4 appuis def na 4 appuis waaye arbitre bi dafa bañ voilà day woote waat Mohamed day woote waat. moom ak Coly Faye bëri fi bëri bu neex waaye làmba ngi noonu Fadam yaakaar naa ne ñaari mbër yi dégg nga leen. muy Keweul ak Alboury bu dee am na question yu ngeen leen war a posé ci ñoom. waaw am na question yu ñu leen war a posé ndax yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp dañoo def ay preuve ci làmb. te ñoom ñaar ñëpp bëri nañu xale yi gën a nekk ay espoir yi gën a tàng ci làmb lañu bëril. Keweul bu la waxee palmarès da nga yaakaar ne moom rek moo daan xale yi. Alboury bi mu ñëwee ci làmb ak léegi delluwu ci ginnaaw ba léegi. waaw mais man Keweul damaa yaakaar ne tey jii li ma koy laaj benn question laa koy laaj bëreeg Alboury combat bi tey jii toll na ci niveau boo xam ne nii nga war a bëreeg Alboury ak ñi nga bëreel ci làmb ñëpp ndax combat bi combat boo war a ñàkk la wala ndax combat bi combat boo war a gañe la ndax boo sàgganee ba Alboury daan la ndax nekkul du yàq lu bëri ci sa carrière. waaw ñun dañuy ñaan yàlla rek waaw di ñaan yàlla ndam mais combat bi du combat bu may war a ñàkk waaw lu tax incha allahu rabi du combat bu may ñàkk lu tax dama koy gagné dam li ma liggéey la ak sama gëm-gëm man waaw ak lu nekk si man loo xamante ni bu ma ko wonee du ma taxaw ak moom Alboury am na benn qualité bu la jaaxal ci wàllu bëri ak wàllu xeex ak combat bi mu jógee nii. Alboury ndax def na lu la jaaxal ci làmb. gis nga mu ci moom la jaaxal ci bëri wala xeex. yorul len lul ma jaaxal du bëre ba du xeex bi du doole ji du dara waaw parce que ñun nag mbër bu ñu la jëlee dañ lay étudier normal dañ lay xool say faay xool li nga mën a lépp
kii dama ko xool normal xam li mu mën ay vidéo nga fi tam dama xool ay vidéo am lépp. xam li mu mën ak li mu télé ak fi nga xam ne nii moo ko fi jaar dina am li ma bëgg. oui. mais bëri ak Alboury du risque ci yow. non bëri ak Alboury nu mu doon risque ci man. parce que mën naa daan ku ne. man kii bëri moom du benn risque ci man aw ma bu ma amoon lu ma ciy sóor wala len kenn sexalut ma lem wala suukar ne ma bëreel ak moom. maa ko jëlal sama bopp. te bi Baye Ndiaye bi wax la laaj leen ko bi muy wax combat bi minute amu ko dañu ma ne Alboury ma ne leen na ñëw. tag bi sax bi mu amee ci moom la woon parce que dañoo waxaale ba d'accord xaw ma de doon xool ndax baax na am déet toog lu mar a met 15 jours mu dellusiwaat. la mu foofu boobu dafa demoon ci sëriñ la mu raaro noonee dem. boo yaakaar ne lii na mu dellusiwaat. loolu lépp amul problème ñun. daa laaj te ñu woon te duñu di nelew. te du ma di nelew mais fan nga teg maanaam kii na wax lu ko neex. pour moom damaa jël sama àdduna yëpp. naan ay xaroon ay affaire jàppal ci diggu micro bi. man ni ma gëmee yàlla noonu laa gëmee ñaan man balaa maa añ sax damay ñaanlu loolu laa bëgg nga xam ko. man lépp lu may def damay siy ñaanlu. xool naa laa muy dama lay daan moo tax ma jóg dama lay daan. voilà dégguma kon baax na. waxal lu la neex yàlla xam na. yaa wax na loolu ñemewuma koo wax sax looy def ñemewuma koo wax. waxal non waxal lu la neex. waxal lu may def. lépp loo xalaat lu may def rek ci lu ko def la wax. boo naree wax fii dafay génn ci biti. voilà kii bu naree wax ngeen génne ko waaw. sëñ bi bàyyi kii maam yow la. waaye lu mu ciy waxee. waaye kay jàkkaarloo ak man rek. waaye nga naan maa bu dee yow ay wax yu rek du ma doyal. lii nga gëm maanaam lii laa gëm. jàppal ni loolu laa gëm. li ngay def lépp rus naa koo wax ci télé. waxal lu la neex muy def. waxal lu la neex. man laa ko dama ko bëgg. kon Alboury yow sama xaalis moo nekk seen bi. Alboury combat bi sax ñaan ko de. mu la xam. waaw da may déglu li ngay jaar man sama xaalis. li ngay def waaw da may déglu sama xaalis. sama xaalis moo nekk CNG. maanaam lépp luñ ma wax pour ma daan la dinaa ko def. man daan rek laay toog te incha allah lépp lu ma kii lépp lu mu laaj pour ma daan la dinaa ko def. Alboury kon yow combat bi ci ñaan lu nga ko teg quoi tegoo ko ci entraîner préparer sa combat physiquement affaire yooyu noonu. man lamb Alboury tax déglu lamb man jàppal micro bi ci digg bi. waaw jàppale ma. waaw man lamb laay def. waaw bu dee bëgg ngaa dégg dëgg du ma bàyyi benn détail. man bu entraînement jotee damay entraîné ji. bu nekk récupéré jotee damay récupéré ji. bu lekk jotee maa dàq añ ci àddina. yaa ngi dégg damay añ lu neex. bu ñaan lu jotee damay dem ba Touba Gueye ba Guinée Conakry su ko jëlee dama koy def. man lamb laay def. yaa ngi dégg lépp lu ma war a def nag lu ma war a may ndam ci entraînement ci lépp ci côté boo yaakaar dama koy def. pour am ci kaw kii ndam ndax man ndam rek laay topp. yaa ngi dégg. en tout cas. sa waay. mais Alboury xamal sa préparation rek. Alboury. xamal sa préparation. en tout cas te du ma yow su ma la di nga yow. oh ci écran blanc lañ la tegal ci yow. waa sëñ bi nan la tegal écran géant. man mënoo maa jeexal man mënoo maa xam. ndax man li ma war a bëre. maanaam li ma war a bëre. bëree bu ma ko li ma war a bëre bëree bu ma ko. te jour bu yow di nga xam ne li ma war a bëre bu ma ko. teewul boo bëree ma daan la barki Seydina Muhammad maa la dàq sa bëre aller ak retour. mais Abou Ndour day laaj. dama bëgg a laaj rek boo xam ndax Kewel ndax loolu bokkul ci làmb est-ce que làmb affaire gëm yàlla la wala affaire xërëm. mais moom daal en tout cas yooyu lay jaamu moom. non dama lay laaj. xaw ma gëm yàlla am déet la daal mais moom yooyu lay. day wut wàllu day wut ku ko yërëm. fii yaa bëgg dërëm kenn du la yërëm. lamb amul loolu. lamb amul loolu. saa yi dañuy lamb préparé ànd ak say mbokk man maa ngi préparé lu ma ñëw. kii lépp lu ma xam ne daf may ndax alxuraan karim maa ngi ci. te du ma bàyyi benn détail. te dëkk bu mag ba laa jógee. man damaa tegul sama bët ci yow. yàlla xam ne da ngaa bokk ci yoon bi rek. xam nga c'est un combat bu nga xam ni c'est un combat bu nga xam ni ñoom ñaar ñëpp. c'est-à-dire dafa am benn mot bu leen boole. muy confirmation. xam nga kii dafa jógee ci benn phase. bu nga xam ni tey dafa war a gën a jox ay supporters am confiance c'est-à-dire. mu confirmer ci combat bii. Alboury aussi di ñëw war a confirmer aussi ci combat bii. enjeu bi loolu la c'est-à-dire kii il a pris Alboury pour rassurer ses kii que ni moom mu ngi ci pente bu baax. day dem. Alboury tamit jël na kii pour wan tamit ses supporters que ni moom war na mën a jàll ci kaw kii.
comprendre techniquement Keweul il est bien. oui Alboury tamit njool la bu nga xam ni day wàcc. di yéeg comprendre. et il répond à toute forme de combat. dóorante jàppante yépp da koy def. dëgg la waaw. donc c'est un combat bu nga xam ne daal. mais moom sincèrement loolu la ñu mën a. est-ce que li mu wone ci Tidiane Faye. waaw Tidiane Faye quand même bon ku ne xam na ko il est un peu vers la fin. de sa carrière mais est-ce que loolu essoufflement la ci yow. wala accident de parcours essoufflement dama koy wax ci olof. maanaam li bokk waaw waaw loolu nga war a ci Tidiane Faye ba ñu ne maanaam physiquement ak yooyu da nga xawoon a limité ba pare nga jóge fa jël xale bu ndaw quand même. dafa réservé woon. waaw loolu da nga réservé wala accident de parcours la wala essoufflement la wala stratégie la boo tegoon. non du essoufflement comme li ma leen wax rek. nee naa la nit dina tegu ci yoon. di dem mu neex. mu am lu ko dab. mais loolu secret lay doon ci biir. ok loolu nag bu ko dindiwaatee ci boppam day teguwaat ci yoonam. yee foofu laay waxee. ok sama combat ak Tidiane Faye. sama combat ak Tidiane Faye. tey jii bari na ñu bëree bëri suur boobu bu nu bëroon ak Tidiane Faye mu daan leen. waaw. kon si loolu nag ku yàgg a bëre wala nga ay mag topp sa ginnaaw yaay xam loolu. dumbul bëri na fekk laay bay fii. di ñu mat si niil muy jooy gars yi naa ko dañ ko war na daan. te en tout cas dumbul moo mënoon laay bay mais li tax daanu ko xëy na moom moo ko xam. noonu la demee nag moo tax sama combat ak Tidiane Faye mu demee noonu. waaw li taxan nag mu bëréewuma ma réservé loolu ci man la woon. moo taxoon ma téye sama. kon si kii nga bëgg a wone ne li la daloon. dem ma jógee ci Tidiane Faye damaa raxasu ci Jokal. waaw da ngaa fàtte waaw Jokal waaw xam nga nag boo raxasoo ba pare da ngay añ. añee ko nii raxasu ba pare nag war a añ. fooy añee fii kekk la nen du fi bonde déggoo ma de. Alboury may ko mu wax fooy añee. li nga téye fu may añee kay boo raxasoo ba pare nga ñu taajal Jolof la jëm. fooy bële moom ceebu ginaar. te moom ceebu ginaar la bu weex. Jolof la jëm. maanaam kii bàyyi naa añ. xam nga raxasu. waaw dem ba waaj a añ ñu kàjji bool bi mu naaw. sa yaakaar tas kii fa lay rey. yow maanaam li des sa àdduna doo añ. bu dee man mii nga bëgg a añee. waaye man damaa la xaat doo añ. yow yaa ngi ko bëgg a diw may neex. bàyyi ko rek kii dafa maanaam kii loolu dafa neex moom xam nga li ma la wax maanaam moom du añ. sa yaakaar tas na doo añ. bu dee da ngaa raxasu noonu. demal nga xool foo añee jee mais fii maanaam fii kekk la. nen du fi bonde. boo ñëwee tëdd. bu leer laa lay wax. lu koy tëdd loo. lu may tëddal. kan kii. sama kattan. mais Alboury man dama am benn question bu ma la bëgg a laaj. ndax dama gis Keweul bu arbitre sifflé day serré ay adversaire am te da leen woo ci xeex bu sax. kii dañuy daje man fii nekkum combat bi bëgguma sax ay combat xeex. wallaahi ndax damaa sama combat bi damaa xeex ba pare di am ay problème adversaire ku avant ñuy ñëw ci moom maanaam bàyyi ni nii ñëw naa këram 20h ba 2h du matin ñuy wut adversaire amul mbër bu ñu nekk takk ngemb te woowuñu la nga bañ. ñëpp koo mel ni bu la koy def mu ne rek kooku day dóore ma bàyyi. combat bi du ma ci xeex dara du ma ci xeex. léegi man bañ ma wooyee nag maanaam déggoo ma de. waaw da ngay ñëw. waaw bañ ma wooyee nag laa. lan yàlla xam nga ni sànq yaa ngi wax du sos. nga ne nag dañ ñoo woo ñu toog xaw ma man maa ne woo dañ ne xaaral ñu woo Keweul dama leen bu ñëwee baax man damaa dem ba sës ne leen ku ñëw baax na ndax man su ma amul combat du baax. non man sama digganteeg yàlla lay wax man du ma sos. Keweul dañ laa woo déglu ma rek lépp. mais bi ñu leen woo yéen ñaar ñëpp maa ngi toog. moom dañ kaa woo yow yaa ngi fa. moom dañ kaa woo mu nangu toog ba ci yàgg mu woote waat ne nañ ma may. bul waxati loolu wallaahi noonu la demee. déglu ma rek Alboury yow yaa toog. déglu ma yaa leen ba ma dem te ñëw. non moom moo ne waaye man. laa lay bàyyi dama doon jël seen kër ne ko man su ma amul combat du baax ndax instant bi may nga bi maa ngi ko yoreel prix de 80 000 yoo xam ne. soo fa amee may nga bi ne ko da may jox avance par force. may nga bi nga amee la xaar may nga bi laa leboon prix de 80 000. ci diggante pomme de terre ak brochette ak omelette. kese waraay man la boo ma joxul avance du ma ñibbi loolu la tax nag. booba may nga maa ngi taxaw seen buntu. loolu may nga bi toog nee na ma soo mu fayul. dama lay liggéey. madame. waaw xam nga nan la demee. waaw dañu ma wone ma Alboury. Cheikh Diouf sama grand maa ngi ko papa Cheikh Diouf sax laa koy wax. yooyu daal amatul solo Père Touba yaa ngi dégg. non non yooyu amatul solo. may ko moom non non loolu dañoo wax ni muy fay.
ma ne Cheikh na la jox avance bi barke Seydina Mohamed ci suur bi ma ne neel bàyyi na la jox kii dañ ko wax jëlal avance bi. yaa ngi nañ ko may xaw ma sa bàyyi moo gaañu. waaw yow ma ne Cheikh moo al bàyyi boo xam mu nekk moo gaañu ma woo naa ko nee na mu may moo gaañu mu may ko xaw na ñaari fan mu may ko ay ñetti fan. yow yaa taw wala kéwél man ku wóor loo reeree ba daje kéwél looy daw. yàlla xam na ne sa avance soo ko benn yoon man ba mu dajee man dama ne loolu moom reer bu am solo la boo xam ne 15 jours. samedi la ñu ma wax ne ma Alboury man leen na ñëw xoolal mu bàyyi ba samedi bi dellusi ba dellusiwaat mu soog a jël. maanaam man jour boobu laa jël avance yow man maa la di ko jot avance. bu ma njëkk a jot avance te daaw. yàlla xam ne wax taw ku yor adversaire ku yoral mbéykat bi reer. bi yor loo reeree ba tey ku yor nga ne damaa taw barki seen bi la wax bu leen a théâtre bi ca xam dara tool bu arbitre toocee loxo maanaam yàlla xam na ni damay tax sa kaw duma la tànn maa ngi bokkul yow comme li yàlla mbin bi wax rek laa lay wax ak mu fa barki alxuraan kari nga xaar déggoo ma de maa ngi bokkul comme mu fa ak foofu laa lay yàlla xam na ni boo dalee sama kaw yow yaay xaar yow yaay xaar yow la ñuy yóbbu are xaar may ma jaaga fële ca tëngee yow ma xaar yow yaay xaar ba jamono neex lu garaaw laa lay wax ni ngay xaaree sax dafa ëpp te nee naa la nga yaru ma bëgg la nga ne doo yaru dama lay duma de yàlla xam na dama lay duma billaay maa mun maa ëpp doole maa gën a féete xale te bu arbitre sifflé ba génn yàlla xam na ni ma nekk la Alboury seetaan naa teewal de seetaan naa teewal yàlla xam na ni man seetaan naa combat am yëpp waaw Alboury benn loxo ngay xeexee voilà. tu vois ñu lay commencé yow mooy yow waxuma la génn stade bi boo dóoree ba da ngay bërëngu ba ci verseen ci tuusi nga jëm xaw ma da ngay jàpp xaw ma da ngay jub tànk bi kenn mosu koo jàpp waaye naa ko jàpp guitare coppet laa lay def guitare sama tànk doo ko gis barke Serigne Bamba sama juma sa tànk bi kenn mosu koo jàpp waaye naa ko jàpp nit la yow ñëw boo ñëwee di nga xam daje goog ferekat dinaa jël sa tànk bi dégg daje naa ferekat bu ne dama la koy wax sax di la ko bañ a wax mais dama la koy wax. sa boss bi ngay teg di ñëw man teewul foofu ci temps bi laa dëkk. dinaa la dégg yow. voilà dama am ci carte d'identité bi man nante laa. yow carte d'identité yan carte d'identité. arbitre day sifflé. yan carte d'identité. ma dox sa kaw temps. kan moo amul carte d'identité supporter ndax ñun nekkuñu grand combat loolu da nga ko war a. kan moo amul carte d'identité. ñun nekk waaw da nga may déglu rek. waaw du ma la déglu. combat yàgg yooyu bu fi nekk def yooyu. yow xamoo Alboury yow xamoo woon fu ñuy defaree carte d'identité ay temps xamoo woon fu ñuy defaree. waaw da nga may déglu. waaw kii daa yàgg am carte d'identité. man amuma ma police moo tax man mairie laa amee carte mais dama ne yow Alboury amoo yàlla ko gën a jàng. non non kii jàng na ko. kii moom jàng na la. kii jàng non non. waxuñu jàng. je suis intellectuel père. déedéet jàng na la bu baax. yàlla xam na ni kii yëpp nga reere ba pare. waaw yàlla xam na dama jaaxal. di seetaan ay vidéo combat yëpp bu ci nekk. daal mën naa la wax ni mu ko daanee ak ni mu def ak. combat mais nee na benn loxo ngay xeexee. benn loxo lay xeexee doo sóoraale jël léegi la. benn loxo laay xeexee parce que man njool laa du ma fi nekk di asaaloo ñuy buub samay tànk damay wàcc nii laay taxawee nii. laa ilaaha illallah. bu leer waaw gauche laa lay tegal di la noqee gauche. maanaam su ma téyee bàyyi. sa loxo bu jógee boo duggee nag boo ñëwee nag hypertube bi fekk la. yow yaa dégg nga fi mu la boo kii dama lay fàq ba pare rëdd la sa yàqu cosaan bi yàqu. yow da ngay ay Alboury toogal. mais yéen li ngeen war a bëri le 19 novembre lépp wax ngeen ko fii. mais est-ce que di ngeen ko def. non noonu lay demee. kéwél nee na sa tànk bi. kenn mënul fexe ba du ko jël dëj la. waaw di dama ne balaa ngay woote surtout Lamine Diassé. wuy ma Lamine Diassé Grand Médine. Alboury ak Tidiane Diallo. balaa ngay woote kéwél nee na sa tànk. surtout Youssoufa Niang maa ngi koy woo. wuy ma nee na sa tànk bi gisul kuy tee mu jël ko dëj la. maanaam man samay tànk. jël sa tànk dëj. maanaam damaa bëgg nga xam ne man Babal. waaw man depuis may bëre mbapat ba tey mbër bu ma mënti dajeel sama tànk yi nga jëm. parce que sama bind la. sa DCM yaa ngi dégg la ko jox de. et Alboury yeggaleen. Alboury continuer. yaa ngi dégg. waaw. sa DCM defet maa la koy jox. yaa ngi dégg man bépp làmb moo mës a bëre dama ne bépp làmb moo mës a bëre ak ku ma mës a dajeel mais concentré wu leen fii. man yow laay déglu de. voilà dama ne képp ku ma mës a bëre. sama live. waaw. ay sorcier mënti doon. waaw foo jëlee kii ay sorcier nga indi ci télé bi. yaa ngi dégg yow foo jëlee kii. ay nit yu bëri ay responsable. dama ne sama tànk nga jëm.
fii teel waaw ñëw signature moo ñu fi indi nañ signé. waaw te bokku ci feeñul sax si écran bi nan leen liggéey suñu liggéey. kii bu ma la jàppee doo doy. Alboury dama lay dégg. yow bàyyi ngaa dégg. sa tànk bi dama koy jël dégg la force. ñëwal. neex na xarit. ñëwal bu neexee nga doy. ma cee travail bu baax. Alboury man dama am lu ma lay laaj ndax est-ce que xam nga ne daanagoo ku ëpp niveau Keweul. wax dëgg yàlla. dama koy sant di ko gërëm. ndax la coow li bari na. wax ji neex na ndax moo ñu fi indi signature. dañuy wax. mais xam naa ne ndaanaan la. bërekat la. mais yàlla xam na ni bépp qualité bu nekk ci moom. bu ko raw mi ngi ci man. dañ ci boole nag yàkkamtiwul combat. man it yàkkamtiwu ma dara sama combat man damaa teel a xam ne affaire yi 10 mi-temps la 10 mu tas. non non bii nag yéen nag 5 kon 5 mi-temps 5 mu tas maanaam sax am na. booba ngeen xam loolu. non doo leen dem 10 de. grand combat bi mooy dem 10. yéen maanaam nan lay demee. yéen ñëpp 5-5 la. waaw bu ñu defee 5. defaat 5 mu jeex. defaat 5 Babacar loolu yow donc loolu war na cee wax. mais CNG nag dañuy sayf ay changements yoo xam ne des fois doo comprendre. gala loolu mooy principe bi. du ko sax mat du mat 5 minutes. loolu mooy principe. am na combat yoo xam ne du mat 5 minutes. kii maa moom du mat 2 minutes. et puis léegi bu leen arbitre wooyee pour ngeen ñëw bëre benn bitel ngeen di indi de. loolu yëpp ngeen ko sóoraal sinon dañ leen dagg ba ngeen. yooyu yëpp garaaw ñun bu ñu neexee sax bu ñu indi bitel. avant ñu leen di woo bu leen neexee indi fan. maanaam lii daan mbër mi ñëw bu leen xasee woo benn bitel la leen. yàlla xam na ne jarul bitel bu waa CNG bu leen neex tax ñu dindi bitel bi ñu ñëw takk ngembu arbitre siffle ñu bëre ku nekk def li nga liggéey. man ay biteel man taxumaa dugg ci lamb. man entraînement sama lépp ci entraînement laa ko teg. nga ko teg. barki alxuraanu karim. 100% loo xam ne 100% parcelle bi ñuy dégg. waaw si nga bokk wala dégg. maa ngi ci biir parcelle bi. yaa ngi bëre ak ñoom. waaw Grand Médine laa dëkk. yaa ngi bëre gaay yaa ngi entraîné ak gaay ak Grand Yoff di nuyu waa Ngéwél gi Fall bu baax a baax. est-ce que yéen a ngi entraîné ensemble yéen ak ñoom. Talfa waaw man jàmbaar laay entraîné laay contacté lu ci ëpp. suñu di nuyu suñu coach américain ñun écrit sans ñambur laa nekk. mais maanaam écrit jàmbaar bi waa parcelle yëpp fa la ñuy daje. di contact di def ay yëpp voilà ndax 100% parcelle bi mais man écrit sans ñambur laa nekk di nuyu sama coach kii di nuyu Mbaye Diégui Grand Médine di ko sant bu baax a baax ndax mi ngi jàppale booy bu baax a baax a baax. ak Ousmane si Jesner ñu ngi koy sant bu baax a baax. maa ngi sant rek. voilà Ousmane si Jesner tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm di ko woo ci combat bi waaw di woo Vito l'international tamit ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax. di woo Pape Alioune Ndiaye Vito champion na Arabie Saoudi lay football. lay nekk voilà moom ci ñoom Cristiano. voilà moom buy football day mel ni kuy basket lu xew mu dugal day dugal rek voilà di nuyu. mais lu xamuñu ko moom. wala siiw na. mais mi ngi football daal mi ngi dugal loolu ëpp solo voilà Pape Alioune Ndiaye tamit ñu ngi koy woo ci mbaa bu baax a baax l'international. mais ma laaj la benn laaj. waaw Mbaye Gouye Gui dafa wax ni dafa am wër yoo xamante ni yéen a leen may bës ba nu jóg dafa meloon ne yow lay léebuwaale. waaw non moom waxul ak man. ndax moom xam na ni. carrément man damay bëre damay wax. damay fekk man lépp làmb lu muy def dama koy occupé. man amul lenn loo xam ne du ma ko def. waay man mosuma ñëw ci bu arbitre cool yi mën na bëreeg lépp mais bu arbitre sifflé sama adversaire du ma ko may dara. doo ko may dara maag liir ci géew sax dama koy tànc ba mu pàcc amul yërëm. yaa ngi dégg. boobu ëpp na loolu ci géew. boobu ëpp na. voilà ci géew maanaam dama la wax ci géew amuñu fa si gisaat. ñun làmb la ñuy def lépp lu ñu xalaat ne day neexal làmb ji dañ koy def. merci bu arbitre sifflé. loolu ñun la concerne. mais noonu nar a ñëwee balaa as di ñëw noonu nar a ñëwee le 12. naka la sama yaay Ndeye Marie Balla Gaye maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax. noonu nar a ñëwee. le 12 damay ñëw rek ànd ak samay mbokk ànd ak waa Kaolack ku ci mel ne Moussa Diama Ibou Bambara di woo sama Assane Seexu yàlla yi borom Kaolack ànd ak waa Banlieue 13 mafia bi ndax laamu ji laamu nante yi la. yaa ngi dégg waa Banlieue 13 waa Café gi waa Parking Stade deux rues ñoom su may génn day mel ni maanaam lii fa xew kenn du jour boobu kenn du am jàmm Grand Médine aw ma seen fay. waaw surtout waa Gambie sama fan si club bi nekk Gambie ay ñoom Mariama Gambie ak ñooñu ñëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax
day dund sax bëgg na gaaw. jërëjëf. teewal. comme noonu rek comme li mu wax. man signature la ñu nekk. day neex dama ko nawloo. waaw parce que man xam naa ne mbër la. lu ne ci mbër nekk na ci moom mën naa bëre am na doole mën naa xeex. mais teewul. yow li nga ëpp non teewul. sama gëm-gëm xam nga mbër boo booy bëre ak moom saboté ko boo ko daanee dootul neex. du am njëriñ. foo nga wax li ne si moom. waaye dëgg la nga daan ko ñu mën a xam ne mbër nga daan. waaw lépp a ngi si moom mais damaa jàpp ne maanaam bu arbitre soufflé dama koy daan. waay. parce que ñun dañoo def comme li mu wax rek. ñun ñëpp ñoo andi entraîné ñoo mbay guy gi. 100% Bawol. waaw 100% Bawol suñu grand Tafatine. xam nga ñoom Ngel Jon ñoom. c'est vrai ñoom ñetti combat lañ fa am xam nga ñeent. bari na ñoom ñeent. ak ba ñoom Kari wuli xam nga ñun ñëpp da nga mën wuli guusee combat la kon. ànd doon benn. waaw di woo nag waa Medina bi yëpp. xam nga Njaay Tine mu ci classe comme ni ko Mbaye waxee. waaw Njaay Tine rek 45 ñu ngi leen di woo. ñun maanaam Bawol ak Medina la ñu rek. mais Keweul ma laaj la. lu tax ñu jékki-jékki rek xale yi Bawol yëpp dugg ci làmb. non maanaam dafa doon loo xam ne nii dañu koy fooyee dëkk Réfane. ca Réfane. chaque événement. yàgg naa may mbër. mais par benn. mais c'est-à-dire dafa am benn palier bu ñu raté benn palier. ah non Zallo bien sûr. Zallo moo tax temps boobu par benn. mais dafa am benn palier bu ñu duggagul. waaw di. bu fi wax. non sant nga ba pare. yow moom da nga nar a am sérieux problème ndax bés boobu Bawol yi ñoo feesee sànni. ñun Bawol lañu tarbiyoo lamb bu mag ñëw Dakar. kon nag dañuy woo ñi nga xamante ni ñoo ñu jàppale yëpp di woo xam nga booy bi ma àndal nii Cheikh Fall. Thomas Marley la tudde boppam bi muy bëree. ndeysaan waaw sama booy la. fu ma aw day ànd ak man. di sant Pape Ndour xam nga maa ngi sant Talla Colobane Ndiogo. di woo sama jigéen Binta borom ceeb bi ay Risset. waaw mafia Keweul bi yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax ñoom Elisou Kay Mbaye Diouf. waaw di woo Seck Ndour sans frontière bu baax a baax. kii day wax. colonel Malick Mbaye. borom Medina waaw mais kii day wax. maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi gis naa sa taxawaay rafet na lool di sant sama grand Assane Boy maa ngi gis conseiller bi lépp waaw am na loo xamante ni diggaat na ma ko ci combat bi te incha allah dina ko def. doo ci jot de gars yi ne diaspora bi. dégguma. ñoom wuli de ñoom ñëpp xam nga. dégguma nga ne. ñoom doo. bu dee dañ laa dig na la boo daanee moom. nee na xamal nga ko léegi. ñoom ñëpp ci combat ba xam ne doo daan. dégguma. ma ne lépp luñ la dig na la pour soo daanee. lan la ko jox léegi. yow moom li lay jox nañ la ko. voilà daan naa la bu yàgg. voilà lépp luñ la war a jox. man moom képp ku may jox dama naa la teew na ko ba ma daan ba pare. foo jaar. loo ciy laaj. waaw damay laaj fan ngay jaar. tànk bi laay jël waaw tànk baa ngi woon. barke Serigne Bamba sa tànk bi laay jël. yàlla xam na ne samay tànk boo ci duggee dinaa la mbot moo xam ne. dama koy jël. di nga toog une semaine. lépp loo lekkoon muy yaasa doma daan. su ma ko baax lépp loo lekkoon di nga ko wàccu. te maanaam bu ma paree ci yow. suñ ne la ñibbi Medina maanaam jaxaay ngay ñibbi. yàlla xam na ko. question de loolu. déglu leen ma laaj Baye. déglu leen Baye Baye. Alboury bu ñu sonal waay joxal Marley micro. joxal Mbaye Guy gi micro.